asalaamaaleykum mbokk yi ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo di ko tàmbalee nag alerte muy ngelaw lu takku ak gànnax gu kawe goo xam ne dañ ko nemmeeku ci côte Sénégal bi ak ci biir géej gi loolee nag dana tàmbali alxames ñaar fukki fan ak juróom benn ci novembre bu 6 heures ci ngoon jotee di leen di artu moo suñu mbokku nappkat yi ak képp kuy dem géej ci xeetum alerte gi le bu loolu weesoo nag dinañ gis que ni tàngaay bi dana fi desandi waaye température dana wàññeeku bu baax di ngeen ko gis léegi ci daanaka ci carte prévision yi bu weesoo loolu nag muy péex boo xam ne dañ ko wéy di nemmeeku ci daanaka bërset bi ak li jëm ci guddi gi bu ñu jàllee ci imasat bi dañuy gis que ni niir yi dana wéy di jugee ci biir géej wala yan nag ñëw ci biir dëkk bi yëpp niir yooyu nag dana gën a fës ci bëj gànnaar gi jàpp booru sow ba dalee Ndar Ndakaaru jàpp Podor Linguère ak Matam bu ñu xoolee prévision guddi tey gi nag température yi dana xaw a dal ci gox yu bëri ci réew mi ñi ngi xaarandi fanweeri degré ak fukki degré ak juróom benn ci booru Mbour fukki degré ak juróom ñett ci li nga xam ne mooy Kaffrine jàpp nag bëj Saalum bi li ci mel ni booru Sédhiou Kolda jàpp Tambacounda ba ci Kédougou fukki degré ak juróom ñeent nag ñu ngi koy xaarandi ci booru Bakel ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak benn ci bëj gànnaar gi rawatina booru Podor Linguère ak Matam température nag dina gën a kawee ci li nga xam ne moo jëm ci sow bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett diggante Fatick jàpp Louga ñaar fukki degré ak juróom muy température bi gën a rëy boo xam ne dinañ ko am ci guddik àllarba bi dinañ ko nemmeeku ci Dakar bu ñu jàllee nag ba ci journée àllarba bi niñ ko gisee ci daanaka démb asamaan si dana wëy di ami niir ci yenn gox ci réew mi waaye leer ci yeneen dina leere nag ci booru penku bi li ko mel ni booru Bakel Tambacounda ak Kédougou dana xaw a ami niir nag ci bëj Saalum bi ak digg réew bi waaye niir yi danañ gën a fësee nag ci bëj gànnaar gi jëm ci booru Ndakaaru ba tax na température yi dana dal ci gox yu bëri ci réew mi Ndakaaru dana am fanweeri degré ak ñeent lañ fay xaar fanweeri degré ak ñeent yooyu nag jëm ba fanweeri degré ak juróom jàpp juróom benn moom la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci rawatina diggu réew mi jëm ba ci bëj gànnaar yi fanweeri degré ak juróom ñaar nag muy température boo xam ne moo gën a kawe ci journée ak àllarba bi dinañ ko nemmeeku ci Kaffrine ci tënk rek bu ñu xoolee température yi dañuy xam ni que wàññeeku na ndax fan yi weesu ñi ngi amoon ay pic yu jëm ci fanweeri degré ak ñeent ba ñeent fukki degré loolee nag dafa wàññeeku bu baax ba tax na pic bi ci journée àllarba bi ñu ngi koy xaarandi ci booru Kaffrine te muy doon fanweeri degré ak juróom-ñaar waaye teewul nag tàngaay bi dana fi desandiku tuuti ci rawatina ci bëj gànnaar gi ak diggu réew mi bu loolu weesoo nag muy péex boo xam ne dinañ ko wéy di nemmeeku ci réew mi rawatina guddi gi ak ci bërset gi mbokk yi nag lii ma doon xibaar yi di leen fàttali rek alerte bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi muy ngelaw lu takku ak gànnax boo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci alxames bi le ëllëg incha allah dinañ leen jox ci yeneen xibaar yu gën a leer ak wér ci lu jëm ci wàllu yëngu géej googu ñu ngi leen jox di daje nag ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar